asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer juróomi fan ci shawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróomi fan dafa bokk ci lim yi fàtt yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ ak jëf ju deeful yëkkati ak xol bu ragalul yàlla ak wax ju deeful dégg. allahuma inni a'udhu bika min ilmin la yunfa wa amalin la yurfa wa qalbin la yaxsha wa qawlin la yusma. allahuma inni a'udhu bika min ilmin la yunfa wa amalin la yurfa wa qalbin la yaxsha wa qawlin la yusma. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. xadis bi ibnu maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslim rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent. takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin